bokk na ci kon mooy ixlaas mooy sellal te nit ki su bëggee daawaam am xabul wallahi bu mu ci wut siiw te day siiw far force, bu mu ci wut gis leen ma, bu mu ci wut ndéggatal, waaye yàlla ko yëkkati. daawa noonu la bindoo, dafa laaj al ixlaasu mooy sellal ba mu set wecc. al imaamu Malik bi mu bindee al muwatta, imaam ibnu abdil bar dafay tudd ci muqaddimatu at-tamhid la, muqaddimatu tamhid dafay tudd mu ne al imaam Malik bi mu bindee al muwatta dafa fekk ay borom xam-xam yu bëri dégg ko ñu dem bind seeni muwatta. bokk na ci bindoon muwatta mooy Abdul Aziz ibnu Majishun, bokk na ci ibnu abi Zib, bokk na ci Wahb ibnu Munabbah, te moom ci ay ndongo sax Malik la, ibnu Majishun. ñoo ñëpp ñu bind ay muwatta. am ci Malik ku ñëw ci Malik ne ko ibnu abi Zib muwatta bi mu bind mot na sa bos ñetti yoon, su feeñee yow sa bos day nëbbu. Malik reetaan ne leen maa kaana lillahi baqin, am na riwaaya maa kaana lillahi yabqa, am na riwaaya maa kaana lillahi baqiya. yooyu yëpp muwatta yi ñu bind yëpp bu ci yàlla tax a jóg mooy des. alimaamu Zahabi nee na dafa mel ni muwatta ibnu abi Zib ak yeneen yi dafa mel ni dañ kaa sànni ca dex ga bi Tataar duggee Bagdad ci l'an 656 hijri, mais dañ ko sànni ca dex. am na ñu ko gis, am na ñu ko yórndu, waaye ñi ñëw ci asru ñoom Zahabi ñoom fekkee wuñ ko. alimaamu Zahabi ak ñu mel ni ñoom moo tax bi mu ciy taaliq ci xaadise boobu imaamu Zahabi Siyar A'lam an-Nubala dane wali muwatta imam Malik hayba laa yunazi'uhu fiihi ahad nee na muwatta imam Malik dafa njëkk a wax ne sax lahu waq'atun fi nufus, dafa am dayo ci bakkanu doomu aadama yi, waaye dayoom kenn du ko xëccoog moom ci yeneen muwatta yi doon tudd. lu tax imam Malik bi muy bind muwatta lan moo tax? du yàllaa tax wala déet? tayib yeneen gars yi bi ñuy bind seen muwatta lan moo tax? concurrence. tayib wa ma kaana lillahi baqi bi yàlla taxoon a jóg moo des, yeneen yëpp naax saay nañ. bu ñu waxee muwatta ban lañ xam muwatta imam Malik. loolu li muy wane mooy daawa dafa laaj ixlaas bu baax, rawatina ci réseaux sociaux yi, parce que réseaux sociaux yi ñàkk ci ixlaas dafa yomb. ñàkk ci ixlaas ak ay yomb, parce que benn groupe bu ndaw la yëkk ci def la cheikh fan la nangam la, ñenn ñi sax di la yónnee téléphone ne la maa gis yow booy def conférence sa téléphone bi dafa nangam, nga am téléphone bu bees nga jàpp ni am nga benn groupe bu la fan di la soutenir nga ne voilà léegi maa ngi ñëpp alors que demeewul noonu. loolu moo tax dafa laaj sellal bu baax. daawa bi bu la ci tere dafa jóg lu dul gindi ay doomu aadama